waaw loolu de am na solo. jërëjëf sëñ Tuubaa jaraw la ke Cheikh Ibra sëñ Tuubaa moo ko dindi dégg olof a tax bu dégg doon olof mel ni ñeneen ñi rek yam ci dégg arab dong du ko dégg mu woote benn bis neneen ma leen dama dégg daal ñu naan jërëjëf sëñ Tuubaa bu ngeen ko waxee yeneen bi def wax ko su ngeen ko waxut yeneen bi def wax ko waaye jaraw la ke Cheikh Ibra daal moo ma jaaxal lu ñu wax ndax daal li ma yàlla xamal loolu bokku ci sëñ Tuubaa mandu yi ma yàlla xamal jaraw la ke Cheikh Ibra mënuma koo leeral nit ñi lii la leen wax waaw daal di ne ñu ne teg mu ne waaw jaraw lu mu ñu ne ko jaraw de Mbàkke ak yuuxu la loolu de baax na loolu de naa wax mu ne lakk nag ñu ne ko lakki dem Mbàkke lu tàng nga koy def mu ne jaraw ak yuuxu ak lakk nag Cheikh Ibra yooyu ci dara moo tax bi mënuma ko dégg déedéet jaaraama ñu ne teg ñu ne ko kon nag Mbàkke lu nu war a wax mu ne jërëjëf sëñ Tuubaa de bu ngeen ko waxee mbindee fi wax ko su ngeen ko waxute yeneen mbindee fa ko dina ko wax waaye jara amee Cheikh Ibra day man danaa ko wax ndax xam naa ne am gi ma ko am xam naa ne Cheikh Ibra jar naa am loolu de am na solo lii maa ko wax Lamp Fall gee daawuñu ko def keroog ba ma ko waxee lañ ko dindi waaw Lamp loolu dañ daa wax ñoom jaraw lakk Cheikh Ibra lañ daan lakk la maa jaar ci seen tur ne leen li ngeen di wax ne sëñ Tuubaa diglewu bu leen ko fi waxee Lamp Fall laa wax waaw yow loolu lañ daa wax bu njëkkoon ci seen tur laa jaar waaw dañ daa wax jaraw lakk ma ba ci lii ñu naan ceeñeer gu jolli ci lëndëm du olof yu baax te ñu ngi koy wax ca Lamp Fall baaxul jógee ko ah gëj naa ko leen dégg man daanaka du ma koy déglu nag dama ci yem rek na fa jóg du wolof yu leer waaw waaye du wér waaye ñoom nag fi ñu toll nii lu ñuy bind man la ñuy woo loolu Ibrahima ba Guèye ma fa ne non ni ñii yow tam ku bëgg olof man de boo ma déggee ba xool ma di nga ma bëgg du man nga bëgg mais li ngay wër laa yor ndaxam sëriñ bi moom te yéen ko moom neen sëñ bi noonu la meloon ci wolof kay man sëñ Tuubaa ma dugal ci wolof sëñ bee leen ñor ñoom man ci laa judd ci laa yor waaye sëñ Tuubaa tax ma ñëw di gër fonk olof yow mii nii sëñ Tuubaa ndigal la sëñ Tuubaa laa dégg moo la yow mii sëñ Tuubaa moo tax li ma dugal ci olof bokkul ak li gaa yi dugal gaa yi dañuy dégg rek ñuy coow naan Fallou aay na nga bëgg a ko weddanteeg Fallou tax nga dem moom wala fa xew man damaa dégg nu sëñ Tuubaa santaane wax ko ci olof sama maama ma ko wax télé rajo privé yi bare rek ci la wolof di door a kii nii sax te bi mu koy wax sama maam dund na téeméeri at ak fanweer ak juróom benn sama xarit la woon moo ma nett li nii keroog ba sëñ Tuubaa wootee demoon na sëñ Tuubaa di santaane fonk olof benn sëriñ bu ko fi mas a def nañu ko wax kon de képp kuy wuyoo sëriñ bi nag daal di téye te man ku ma xam-xam man du ma farparloo man ñëpp laa bëgg waaye nag léeg yamut man du ma yemale kenn ku ne dama koy jox ciram al adalatu an tu'ti kulla si xaqin xaqaw waaw loolu de mooy maandu moom waaw loolu mooy maandu moo tax Assane Pen du ma ko du ma ko yemale kenn sëñ bi waaw Assane sama sëriñ moo waa àjjana àjjana ji du la ma mën toog xanaa àjjanay peneen